xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dogal bi nga xam ne nag nguurug Pastef daal dina koy jël duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg loolee di samay kaddu yi ma jëmbal jaañ la jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees niki tey jii ci suba nag le ministre bi yor wàllum communication fësal média yi nga xam ne nag reconnaître nañ leen ci réew mi di réewum Sénégal mu mel na nag le quotidien bokk ci waral nag ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne mer ba futu ginnaaw publication ki nga xam ne nag moom moo di ministre télécommunication di wax ne nag le quotidien journal la boo xam ne nag référence la ci réew mi di réewum Sénégal nag kon nag moom du nangu benn yoon lii nga xam ne nguurug Pastef noonu rek la ko daal di wax waaye itam waxul ne nguurug li nga xam ne nag moom moo di Sénégal dane nguurug Pastef kon nag jàpp na ne lii nga xam ne mi ngi koy daal di dund ci presse bi jàpp na ne ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak ay ñoñom ñoo ko daal di tekk alors que demeewul noonu gouvernement Sénégal moo daal di jël ab dogal xamle presse yi nga xam ne nag reconnaître nañ leen ci réew mi di réewum Sénégal kon nag moom Madiambal Diagne ci ñi nga xam ne reconnaître na leen rawatina journalam boobee nga xam ne moom moo di le quotidien waaye itam daan bind ay mbir yu bari jëmee ko ci li nga xam ne nag moom moo daan xew ci réew mi di réewum Sénégal ba tey moom muy des ne journalam bii nga xam ne moom moo di le quotidien journal la boo xam ne référence la ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam di wax ne loolee duñu ko nangu benn yoon ministre de télécommunication di ko génne ci journal yi nga xam ne reconnaître na leen ci réew mi di réewum Sénégal ci noonee nag lay tàllalee loxo ki nga xam ne nag moom moo di njiital 7TV Maimouna Ndour Faye ñu fas yéene ànd xeex injustice bi nga xam ne nag teg nañu ko ci seen groupe yi nga xam ne yor nañu ko mu di ay groupe de presse.